jërë ngeen jëf mbokki internet yi mbokki téléspectateur seen leader TV mbégte ak contentement nañuy am di janoog yéen chaque jour soxna May Gueye mu sëñ Fallou Mbacke yàlla na yàlla guddali fanam soxna Mame Faty Mbacke Juma mu sëñ Fallou Mbacke yàlla na yàlla guddali fanam yéen téléspectateurs yi yàlla na yàlla yokk seen i wër te tamit yàggal jàmm fii ci réew mi mbokk yi nag man sëñ Fallou man Blindé Djiné xam ngeen ni damaa sob fu nekk laay dugg yàgg naa leen koo wax waaye nag mënaaru naar yaa ngi nii nee naa la nag tàq bu tàq ba bàyyi boo ko naree taalaat ren tàq ay bëri tàq nag yaakaar naa ni tey dina am ndax taal bu ne yaañ laa fi fekk fan laa ñëw tey nag gars yi fi ma ñëw day baax ngeen découvrir ko fi ma ñëw day baax ngeen xam ko ndax li ma fekk doy na waar li ma fi fekk yéeme na ndax man kat ci ay jinne laa doon dem ak ci ay borom rawaan waaye tey ci ki ma ñëw ay soxna Ngoné gars yi kan mooy soxna Ngoné ngeen jàkkaarloo nii soxna Ngoné nag di seetkat bu mag soxna Ngoné di fajkat bu mag soxna Ngoné mi ñu fekk mu toog ak ay malaam soxna Ngoné mi ñu fekk mu toog ak ay bagaasam ak ay débat gars yi nañ leen déglu soxna Ngoné mu wax leen lu doy waar ci coupe du monde bi wax leen fan la Sénégal jëm wax leen tamit lu doy waar ci diggante Franc ak Reug soxna Ngoné maa ngi lay ziar bu baax di la dalal seen leader TV. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar du nuyu askan bi di nuyu mbooloo mi. du nuyu yéen ñi nga xam te ne yéen a ma fekk fay fii ci sama bërëb di leen wax ni saa su ne rek ak na may mel saa su nekk fa may génn saa su nekk liy ñëw ci man lii ñëw ci man du man li ma naan saa su ne seetkat yi man maay seen maam parce que seen maam laay nekk nag pour toujours parce que seetkat yi bari nañu te ay xale lañu dama leen yërëm man maay seen maam parce que li ma yor moo bari ci li ma toog moo bari ci li may gis dafay bari parce que chaque jour mala bu ne may fekk si mala bu ne may seet si di rafetlu nag yéen seet si bi ngeen ma seet si fii parce que da ngeen dox ba dugg sama biir kër seet si ma ngi bu ngeen ma laaj ci Sénégal dama ciy kontaan dama ciy sawar a wax li ma leen wax rek saa su ne seetkat yi bàyyi leen wax ji maaraa yu ndaw yi bàyyi leen wax ji ñun ay doomi Sénégal lañu ñun fi lañ juddoo fi lañ yaroo lépp fi lañu fekk mais dañ naan lépp rek dañ ko def ci tekk parce que bu ñu nee tekk wan nañu yoon dama def sama benn vidéo ma ne nañ ñaanal doomi Sénégal nañ ñaanal doomi Afrique ñu jëm ci kaw ci kanam te ndam rek nag saa su ne ndam day taxaw suñu kanam ndax ñun ndam li dañoo wóor dañoo leer parce que ñun bu ñuy def ay sarax nekkul dañ ko publicité pour ñëpp xam ne ñu ngi def sarax nekkul bu ñuy def suñuy débat dañ koy wane wuñu dañuy def ci tekk ak teey wax ak suñuy jinne wax ak suñuy nga xam ne lañu war a waxal muy ñii bu ñu waxee ak ñoom ci li nga xam te ne moom lañ bëgg dañ koy am kon di wax ni Sénégal ci kaw ci kanam ci lu baax Sénégal nag fi ñu ko séentoo fii nañ ko xool feneen fu gën a yaatu fii xam ci kaw la jëm ci kàttanu yàlla man loolu laa gis ci ñoom mbokk yi dèjà waxtaan bi neex na dèjà waxtaan bi wax na boppam waaye nag soxna Ngoné ñu bëggoon xam tey kan moo la seet si mala yi ñu bëggoon xam soxna Ngoné li mu xam li mu mën fan la ko jëlee ndax da nga ni seetkat yi doo seen yaay waaye yaay seen maam. maay seen maam parce que bu ma ko waxee dafa am parce que dañ ne li ci sët li ci maam sëta koy doon dama doon sama juróom-ñaari maam man boo duggee sama côté kër yaay dama fa doon dugg sama kër baay doon fa li nga xamante ne mooy seetu ramli man seetu ramli bi ma ko ñëwee jàng ko dama ci dugg ñi wan ma ci loo xamante ne ni dafa ëpp sama bopp ma ne man lii su ma ko laaloo mën naa wàcc léegi dama dem ci tegaata ma pettaaw tegal ma sunguf tegal ma reer ñu ne déeta waaye ay mal seet si ma nag xeetu mala gu ne day dugg ci man li njëkk a dugg ci man moom mooy lii ma yore muy yeew yow yi bi ñuy dugg ci man sama maam bi jur sama yaay dafa nekk koo xamante ne heure bu doom ju door yeew a koy laxasu war ko doog a dem yoonam yeew wuy sama ñu ne déeta waaye kakatar yi nga xamante ne internet bi yëpp ku ne dugg nga ci kakatar bu dee ngay wane li ma ci gën a jaaxal mooy kakatar bu dee la ñuy wane wala faux kakatar man damay war indi ay original kakatar ñoom ñoo nekk nii kakatar yi bi ñu demee ba wan ma ginnaaw dañoo ñëw li nga xamante ne mooy mbonaat yi ñëw siwaat gane si ma signeel yi ñëw gane si ma mbott yi ñëw gane si ma mbott dañ ba ceeg saay di dee ñoo nekk nii bu ñu dee moom laay defee li nga xamante ne moom mooy kaaraange bi lii mbottu la lii baltengs la lii képp ku ko takk sa ndigg lu ñëw ci yow day delluwaat ci borom amul sa de wala nga dee sur le coup ni lii deewee ni nga ngay deewee man li ma yor dama ko ñeme li ma yor nëbbatuuma làqatuuma xëy na nag wax ji mën na bari ku ne di fëtt mais fi ma ne teg faa ñu teg di liggéey ci suuf nag man awma temps wu live parce que lu ci bëri damay liggéey awma temps wu live lu ci ëpp maa ngi focus sama bopp di liggéey sama bopp man ci lii laa nekk ci li nga nekk nag ci nañ la mën a fekk si nañuy waxtaan d'après li nga wax loolu noonu yëpp dinaa ci ñëw waaye actuellement loo gis si réew mi jaxasoo rek parce que jaxasoo bi mooy ñun bu ñuy jël réew duñ ko xool naka la réew mi ci doxee réew mi instant bi dana teg lépp ni teg dara doxul
koo wax danaan la dara doxul parce que dara doxul wax nañ dëgg parce que réew dañ koy saraxal réew dañ koy naatal réew dañ am nañ ciy génn lañ ci war a génne wuñ ko ñi nga xam te ñoom ñoo nekk kilifa yi ñi nga xam te ñoo ne ci ginnaaw ñoom ñoo war a taxaw génn waat li nga xam te ne mooy ay sarax jox ñu ko mën a génn nag laa wax de waxuma ñi nga xam te ne dañuy nekk di wax rek kii wax man mun maa wax ak yow mais ki nga xam dafa toog ci lu leer toog ci lu wér moom ngay jox sarax mu génn la ko wan la ay sarax ni la lii laa génn nga xam ne génn na sarax mais waxuma ne man dama lay jox sama sarax ma nga ne ci ginnaaw jël sama sarax di ko noosee balaa nga koy lekkee ginnaaw man waxuma sarax boobu man sarax bu wér laa wax te leer te wóor ni wax nag ndaw ñi nañ defaruwaat defar seen bopp génn ay sarax ci seen jëmm yi génn sarax ci réew mi pour réew mi dox instant bi fépp ni teg kon nag réew mi nañ fi génn ay sarax yoo xam te ne tey day développé réew mi taw daraan jot taw bi macha allah mais instant bi gisoo lépp ni teg kon nag dañ gën a defaruwaat gën a defaraat toogaay bu baax a baax man loolu lay ñaax doomu askan ko ñaax doomu sénégalais nañ defaruwaat bu baax a baax man loolu laa leen di ñaax. soxna Ngoné balaa may sori rek ci question yi mala bii nga yor nii moom góor la wala jigéen. bii góor la. bii dafa tàng jër bii booy xool mooy bébé bi bii dafa ndaw bii dafa tuuti booy xool semaine bii passé maa ngi yore woon seen yaay yore woon tamit papaam moom am na papa am na yaay parce que tamit loo gis muy dund dafay am yaay am papa waaw moom mii boo gisee xool moo ci gën a tuuti moom dafa ndaw tey moo nangoo génn nag parce que yu mag yi tey nangu ñoo génn tey dañoo carrément dañoo siisu man bu ñu siisoo am na boo xam dama koy xëcc téye bi ngeen xëcc yi ngeen ñëwee fekk mu toog dafa toog jàpp ñaambaram moom daw ma yéen a koy daw mais moom tam da leen dawale même temps parce que yéen ñoom ñëpp ñi da teg defuñu waxuñu dañ ne teg di leen xool parce que ñoom instant bi ñoom ñoo leen di daw waaw lan moo waral ñoom ñu ñuy daw te ñun ñu leen di daw ñoom tax ñoom ñu leen di daw parce que yéen da ngeen a ragloo booy xool jëmm yi doomu aadama moo gën a garaaw ko dem jëmm yi ñoom dañ ne teg mais doomu aadama li yàlla sàkk ci li yàlla naan lépp lu ma sàkk doomu aadama laa ci gën a fonk parce que wax na dëgg ñoom ñi lan la ñuy too ak ñoom rey rek ñoom fu ñu leen seen ñuy dem dañ naan dañu leen jàpp rey ñoom leen jàpp taal te pourtant duñ ko wax borom bakkan waruñu ko wax loolu dañ ko war a sàmm téye ko boo gisee tubaab bi raw ñoom lii dañ ciy def seen kéemte lay kattan jox ko mu lekk jox ko mu naan raay ñoom loolu lañ ci xam parce que lii lépp loo ko jox dala koy delloo moom ni nga koy gisee ni borom bakkan la soo ko bëggee bëgg la boo ko bañam bañ la su ma ñëwee dala ko xooxal tey moom day dem ba day ragal day tiit après dafay sadik ma waral yow mi nga xam te ne benn yow day génn ñëpp daw sonk moom day dem ba day jaxasoo day tiit mais bu ñëwee nga ne ko nemm raay ko day tëdd fi mu tëdd jàpp ñaambaram day mel ni sa doom rek loo ko yeree ci doon lay màggee boo ko yeree ci sadik lay nekk boo ko yeree ci yar lay taxaw. Badou Faye tey bagages yi ma fekk fii kër Soxna Ngoné dafa bëri lool gis nga butéel yi ñu ngi nii tege waaye tamit sunguf yaa ngi nii tege béjjën yaa ngi nii tege ak i malaam comme ni mu ko waxee Soxna Ngoné pétaaw yaa ngi fii ñu xam wala ñu bëggoon a xam seet bi naka nga koy defee Soxna Ngoné lan ngay seete. man maa ngi seetee 10 000 francs Europe bu dee Sénégal la fii maa ngi seetee 5000 dama leen ko wàññeen nag parce que seet bi gënoon naa fort lii mais jamono moo naqari moo tax ma wàcce samay petaaw gën koo wàññi pour doomu aadama yi nga xam ne seen loxo jotewul seen ginnaaw. yow sa seet petaaw kese la wala daa am ndox am seetu ak mala yi nga. waaw man damay seet ci petaaw damay seet ci ndox damay seet ci li nga gis ni yeew bi bu dee seeti yeew bi la Europe maa ngi koy seetee 20000 laa koy seetee bu dee fii la maa ngi ko fiy seetee 10 000. waay seetu yeew nu muy demee. seetu yeew ni muy demee ba bopp bi laay fëgg su ma fëggee bopp bi lu ma wax làmmiñ bi lay génne damay dem ba ci moom nag su ma koy seet nga ragal ko parce que nit ñi dañoo ragal bu ñëwee fi day sànn dañuy tiit moo tax damay dem ba ci ñoom fëgg ko wax ko bopp bi mu wax ma li ma xam ci nit ki ma génneel ko ko. waaye ku ne xam-xam amul boobu da ngaa demul fa mu nekkut waaye nag li ñii di wax da nga koy dégg. bu baax ñii bu ñu génnee seen làmmiñ fi ñu ko jaayal xam naa fi ñu ko jaayal fan la parce que xam-xam boobu suñu borom may na ma ko loolu moom loolu dama ci toog nañ ma seetkat yi nangul lii kullu kuy seetkat ci kaw suuf muy góor muy jigéen ñi may woo li ma def nga def ko ñi may woo ko da ngay gis koo xamante ne seetkat la pour mag daf may woo téléphone di ma renseigné ñëw ci man pour lu mu soxla ci seet man ma tegal ko lépp ni ko lii ak lii lay demee parce que loolu lu wér la lu wér boo ci toogee doo tiit doo daw doo tiit doo raf fi nga toog fa ngay toog jàpp sa ruq jàpp sa ñaam noonu la demee. toll nii nag soxna saa ngi commencé ànd ak kii àll waaye butéel yi ñu bëggoon xam butéelub lan la jaaro lan la comme nombre bi tamit ni nga ko waxee sànq ak tamit yan xeetu bagage nga yor yoo xamante ne ni mun naa jëriñ askan bi ak buñ ko soxlawee nu ñuy def. buñ ko soxlaa lu ñuy def dañ may woo téléphone ñu bëri ñu may wu ñëw na ndax yeew yi fi nekk parce que am naa gaynde nag ba gaynde bu génnee moom xam naa dëkk bi day yëngu gaynde bis bu ko yàlla ñëwee indee fii non dëkk bi day yëngu wax fa dëgg yàlla ñu ngi ragal parce que bu leen ragal li ma leen wax rek saa su lii amut ak yéen affaire mais ñun nit ñi dañuy ragal ndeysaan dañ lay obligé woo téléphone ni la ñoom dama bëgg nga seetal leen seet téléphone nag ci laa gën a toog man même boo ñëwul en distance ba ma wooyee la nga nekk li ma koy xam boo tëddee dama naan la jugal toog loolu suñu borom may na ma ko waa
waaye man fi ma ñëw tey fan la mbaa du ma jaxasoog mala yi nga ni bu tëddee da nga ko naan. boo tëddee dama naan la jógal nga toog maa ngi gis yaa ngi tëdd loolu moom suñu borom moo ma ko may nee naa seet nañ ko bàyyeeg man seet dama cee toog wallaahi dama cee toog maanaam nekkul damay tagg sama bopp wala damay wax loo xamante ne amul may inventé mais seet nañ ko bàyyeeg man maay seen maam dama ni seetkat yëpp kuy seetkat ci kaw suuf fi Sénégal man maay sa maam. ok ñëwal ma say butéel ak say téere. waaw butéel yi dafa nekk loo xamante ni maanaam lii nii yaa xam dañ la sànni korte yaa xam dañ la liggéey bu nekk sa yaram boo ko sangoo ci saasi da ngay mel ni xob bii ci saasi da amul sa demal ma ñëw da ngay oyof to man sama kër dama naan la teel bu ma jox xaalis dama naan la teel nga def ba pare doog maa jox parce que dama wóolu li may def mooy lan dama wóoru samay garab tamit aussi moo tax man laan teel leen ba ngeen gis doog maa fay sama xaalis. ndombo yi nga ni buñ la defee dara. maanaam balteng si lay nekk yii mooy balteng si ak dee sur le coup mooy kii. retour bi non dee sur le coup mooy kii ku ko ñemee nag dama naan la képp ku ko takk balaa nga koo takk waxal ak sa njaboot ak say famille ak say jabar ni leen bu ma génn liggéey ku ma laal de retourné waat sa kaw kii. soxna si seetkat yi yaay seen maam am na ay seetkat nag yuy génn ci réseaux sociaux bi yaakaar ni ñoom moom seet wala sax ñuy wax leen ci réew mi wala sax ñuy wax ci équipe nationale bi nekk ci jamonoy coupe du monde bi la fois passée am na benn seetkat bu jigéen sa morom bu génn ñaari yoon ne dañuy dóor Sénégal genre yu mel noonu loo ciy wax yan kàddu nga ci. ñooñu dañuy jàng seet mënaguñu. kooku ay na loo. dañuy jàng li ma la wax dama ko xam mënaguñu parce que dañuy renseigné wu feneen pour doog wax li ñuy wax te li ñuy wax wérut. dañuy làmbaat li ñuy wax wérut. lu ñu wax mu ne. lu ñu wax wérut. lan moo wër. li ñuy wax wérut nañ bàyyi ba gis lu wér doo ko wax nañ bàyyi ba gis lu wér doo ko wax. parce que dama ne maa la ne loolu tegul ci seet dama ne maa la ne loolu dafa tegul ci seet da ngay seet lu wér wala nga xam ne yow Sénégal bi daa war a dóor nga jëm ci suuf génne leen ay sarax ne teg man loolu laa gëm ci sëriñ biy wax. parce que tey jii maanaam dëpp day am dëpp kaat yàlla dalay weddi parce que yàlla la gën a bañ mooy koy bàkku man booy xool sama biir wax saa su ne bàkkuwuma parce que damay teg ci rek ci loxo yàlla laa tegee lépp man yàlla kese laa fi toogee nag. yàlla kese laa toogee fi ma toogee di wax ak yow parce que maanaam nit doo wax loo xamante ne wóoragu la parce que affaire match affaire junne la boo ciy wax da ngay xam li ngay wax mooy lan. waaye des fois yi mala yi comme yeew yi gaynde yi wala monaatee kakataar yi wala mbott yi wala sax petaaw yi mbaa ndox mi wala seetu mi nga wax des fois mu woon la loo xamante ne nii yegg seegul wala mu woon la loo xamante ne nii weesu na lu mel ni ci coupe du monde biñ nekk say seet lan la woon. li ma samay seet wan mooy ni ka Sénégal day sori. day sori nañ toog xool te xam ni Sénégal day sori. sori dem ba final wala demi final. day sori day génn ci yi mu nekk avancé bu baax a baax dañ ko séntu nag ci lu leer parce que ñu bëri xalaatoon nañ dañuy pare ñibbisiwaat ñu bëri loolu lañ yaakaaroon man benn wax laa wax bi ñu doog a démarré ne teg te xam ne ñoom dañuy sori loolu laa ci mën a wax. léegi dañuy sori boobu noonu ban kàddu nga am pour Mara yi ñu booloo wala ñenn ñiy nekk di defaral équipe bi ñenn ñiy yàqal équipe. Mara yi nga xam te ne ñoo toog fii Sénégal di xeex équipe bi ñoom ñoo war a arrêté. am na ñu toog fii di xeex équipe bi. ak seen kurus am na ñu toog fii di xeex équipe bi ak seeni kurus ñu fay leen ñu toog fii di ñaan pour Sénégal egg suuf. te loolu ñoo soxor. dañoo soxor nañ ñaanal doomi Sénégal ñi jëm ci kanam man damay gis sénégalais nga nekk sénégalais di xeex équipe bi pour lan. waaw parce que ñoom xaalis la ñuy jaamu ñoom xooluñu bënaru Sénégal xaalis la ñuy jaamu moo tax mu demee noonu. waaye daal coupe du monde bii Sénégal dina sori waaye li ma jaaxal Angleterre nañ am ndax moo ñu génnee woon. mais nañ teg lépp ci loxoy yàlla te ñaanal leen ñun te xam ne ñun ñu am nekkuñu ay yaafus ñun ay gaynde lañ yor nañ leen ñaanal ñun ñi nga xam ñoo fi nekk fii ci seen ginnaaw am lu ñu yàlla may nañ leen gënal ay sarax te xam ne affaire bi xëccoo la ak xeex. xëccoo la ak xeex Badou kii nag ma jàkkaar lool duy wax ci làmb yoonam nekkul ci affaire yu bëree ndax daa am njaboot te ay njabootam dañoo farandi jigéen ak ndaw soxna Ngoné tey nag foofu dama la fay dugal rek nga baal ma dugal la fa rek nga baal ma ndax làmb ji jaxasoo na làmb ji bëri na coow police ak kaso bëri na ci mbër yi ak ci waa axlu làmb waaye combat yu mag yaa ngi taxaw lu ci mel ni Franc ak rëg-rëg taxaw na ak mbirum kaso yi am ci làmb bi loo ma ciy wax. waaw li ma la ciy wax mooy maanaam kenn ku ne da nga xam fi ngay teg sa tànk parce que jamono ji dafa jaxasoo jamono ji jaxasoo na jamono ji rëpp na jamono ji sëriñ yi nga xam te ñoo fi nekk di la ñengu di takk say loxo dafay bari ampagaay man chaque jour nit proposé ba ni ma takkal ma loxoy diw mais du ma ko def
parce que damay xool sama aqulaay taala xool sama diggante ak yàlla parce que nit ki xaalis neex na toog nit mën na la ko fay léegi nga am loo ci gagné mais xalaatal sa diggante nit ak nit parce que nit ki boo koy takk dafa am ci loo koy takk ci li nga koy takk lu nekk lu baax lu bon la parce que ci li nga koy takk lu métti la day tàng jër parce que da nga jël alwee bu tàng teg ko ci taal bi muy tàng jër bu tàngee loxo yi daw mu dawaat loolu mën nañ ko xam-xam boobu mi ngi ci ñun mais duñ ko def parce que dañuy calculer ni kañ koy def doomu jàmbur la dafa am yaay am papa man foofu laay waxee saa su ne képp kuy dem ci làmb ji di bëri ji dañ lay ñaanal ndam bu la yàlla mayee ndam ñi xam sa sens te bu la yàlla mayee ndam nga xam ne lii du sa sens man foofu laay waxee saa su ne. tëjante bi ci nekk wa kaddu yu ñaaw yi ñuy waxante waa axlu làmb ak tamit combat bu mag bi taxaw ñëpp doon koo xaar muy diggante rëg-rëg ak Franc loo ma ciy may. waaw parce que tey jii tëjante bi fi nekk ci kaso yi maanaam lépp ñàkk yar la nit soo amul yar sa dara du avance xoolal ñu danaan làmb démb ñi doon def làmb démb tey mosu leen dégg ci ay yu ñàkk fayda mosoo leen dégg ci yoo xamante ne ay mbirum kaso la ak yoo xamut mais léegi xale yi ñoo yamatut ci làmb dañoo dëpp làmb dem ci leneen dañ ko def showbiz te showbiz doo ko defee rek du avance du dem fenn mais ñoom ñaar ñi nga xam ne ñooy bëre maa ngi leen di ñaanal ku ci nekk suñu borom may la ndam bu gënee ci yow man loolu laa leen di ñaanal. soxna Ngoné nag jaaro yi yaakaar naa ni gars yi dañ koy soxla waa diaspora tamit dañ koy soxla ma bàyyi la rek nga wax ci jaaro yi daal di tàggatoo ak askan bi. waa jaaro yi nag su ma ciy wax moom presque mën naa fi fanaan parce que jaaro yi man li may takk laay takkalaate jaaro yi dafa nekk loo xamante ni man dama ko dem ba biir instant dama ko ragal parce que ñi may woowaat ne ma jaaro yi li muy liggéey ci ñoom attun nañ ko xajut seen bopp wallahi laa lay waatal jaaro yi dama koy liggéey ci lu leer a leer laa koy liggéey li ma leen wax rek saa su ne kii day xëcc parce que maa ngi ko liggéeyee ci kàkkatar kenn ku ne xam na njëriñam moom làmmiñ bi ci laay liggéeyee jaaro yi ak samay secret nag moo tax lépp boo ko takkee da ngay xëcc mam dama naan la boo koy takk sax takk ko sa loxo ndeyjoor bu ko takk ko ci main gauche bi takk ko ci main droite bi parce que dafay xëcc xaalis ñi ko xam nag ñu ngi kiy dox ay secret yu doy waar ñi nga xam te ne commencé nañ koo mos ñu ngi koy jàllale man jaaree jaayatuma ko de nit ñee koy jaay léegi mais man jaayatuma jaaree wax dëgg yàlla loolu tam maa ngi ciy sant bu baax daal. baax mooy jaay boppam. ok ñu bàyyi la rek nga daal di tàggatoo ak askan bi. waaw di leen wax ne yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen tàggatoo ak yéen di leen sant di leen gërëm di sant sama doom yi nga xam te ne ñoo fi toog ak sama client yi nga xam dañoo bëggoon a ñëw ci biir émission man leen jarul ngeen di ñëw parce que bu ngeen fi ñëwee kër gi mën na fees te boobaa tamit day am embouteillage boo xam dafay taxaw man leen bàyyi leen rek ngeen bàyyi ñoom ñu ñëw quelques personnes toog fi ñu waxtaan mu jeex. ok soxna Ngoné ku la soxla fan la lay fekk ku la bëgg a dégg nu muy def. man ku ma bëgg a dégg daf may woo ci 361 51 83 ci la may woo ku bëgg a ñëw tam naan la boo ñëwee ba ci restaurant Ndeye Diop Bambara soo wooyee ma jël si la noonu la demee. restaurant Ndeye Diop Bambara fan la féetee ci diwaanu Ndakaaru. mi ngi fii tali Gunaas bi boo wàccee rond point tali bees da ngay def 3e doo daan rek foo laaj ci kër soxna Ngoné borom yeew bi parce que ñëpp borom yeew bi lañ ma tuddee waaw boo egsee fekk ma fii ci kàttan yàlla.